Xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché Ramadan te Semik Essa marché d'intérêt national bu Diam Niadio yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionner wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga Semik Essa fruits yu frais yop nga Semik Essa bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu Ramadan ci walu soblé pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu Diam Niadio marché d'intérêt national dal sen momel. Hey!
C'est très important. Ndax bu kéro yomal xiyamé dañ la laaj nan nga samé won sa njabot. Légui da ngay teud rek. Njabot momul teud dafa am mom di xol ay njabotam fuñ nek. Nuñ def ak ni ñuy défé? Li mom d'accord ma fi ha?
du wax na deug waxal waaw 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 d'accord d'accord ah ça comment do wax ana ah comment hein dama xel bi sa damay nekul motax man kay ah mata du fof da fi wa do la derade non non ah mata de nga mel sama ye kon deug la kon ne waaw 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 Ah, well, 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 sama dom nga wuna malax la bëgg malax tawo taw taw bari bokul sama taw bangi tawo taw taw bari bokul sama taw bangi xana mëno bëjëk na fu bëjëk na fu nga bëgg ah waaw waaw ay ja bëjëk na fu bisap saf na lamu dan saf bejek nefur bejek nefur eh bisap saf na lamu dan saf bejek nefur wa bu la yonne nga dem ba ñew do ñe ñew na wala la bëggono ah lola la bëggono wax sax dem nga ba ñew wa dem na ah ko ana ki ba envelope ba ko jox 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 na ko kan nga ko jox ñom ñom ya jox ki la ki la ko jox ki ma ci numbe la la yonni won jaru ki wa ko ko jox wa mom la numbe la ko bu ko jox de way way te jaba ji ma xamoo ndef voyage won sama jabar jan ki neña mamla man jox mako de waaw eh mané yow ci ndumbe la la yoni wala ci nday ya la la yoni waay ne ndumbe nga ma yoni waaw wa dama wax salam alaykum rek sene waaw dug mom mo muna ay wax eh waay wax eh waay ba fi ak man ki la soxla dokay ay ndumbe waaw may may ko nak dama djum nako sa wujibi rek mu tak sama ko xal xol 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 ni melni ku fot man ci ndumbe la la yoon yoonumal ci nday yaay bi nga demé fekko fa ndumbe da nga waron delo ci sama xaaliss fi wa lool la bëggon de la mo do nga jox nday yaay wa dama tité mo la tité yo gor bu tollo jigen man na la titalé billahi gor bu tollo jigen man na la titalé billahi patron man nak man limay gisine dama ga tité ma amna xadar ni wa tit ma boma boma betti te def ma bet ma ko sa wujju bi da mo ni ma ha rak xam nga won mako def ma man mako def ndax yow dama yaakaane da nga dof billahi dofuma de man ba deug la man ma fekk dof ma dox joxo xaaliss mu len diko yobbu ah yow bi nga demé gis ko nga xamni xel mi amna lu ca manké nga jël xaaliss bi delo ci ko comme du mel nek fa nga jël xaaliss bi joxo lo la bëggun di la xaaliss way boko bëggon te defoko lo ma ci wax dama tité du fu jak jak rek nu mo ha jaxay ma jox ko me neena ko nak momoko eh xola fatse Wa comme nak yaq sama xaliss bu ma sonal ay wax ñenti wër yi liggey ko te jël xaliss bi mu fayé nga fayé parce que koor gi ne lumay ndox sama neeku ci koor nga elwani lek wa sa keur la xaliss bi dem di ci nga la la yono numbe lu do nga joxon day jaay dama tité wa bo tité rek continue tit bu ñenti wër yi joxé dama lay dakk sax parce que mon wor gardien bu tit mon wor gardien bu tit ah man nak mo wax deug yalla ma bëgg sonna bo sonna nga bayyi ko lu fité
Qui l'a invité? Oui, je l'ai invité. Moi, je l'ai invité. Oui. Tu as raison. Je l'ai invité. Je l'ai invité. Khalis, tu as fait un petit peu. Khalis, tu as fait un petit peu. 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 Ah, son ko sax mais ko eh bul ko eh bul eh bul xara ci auto jox wacce auto bi la wax ba xana xamone ñun dañu wara wut ko orchestre dañu wara créer suñu orchestre bop bu ko defé buñu créer suñu orchestre bop buñu demati programme luy suñu auto buñu waxale ji programme bi sax borom marié ki mariage wala ki ngenté dañu luy suñu auto yobale ko garé ko melni ñoko mom parce que Sénégal fit la ba paré wut suñu garde corps nak buñu demal fenn wut suñu garde corps ñaar ñu fétiñu gauche ñaar ñu fétiñu droite sax wër ñu leen di fay parce que Sénégal fit la amna yo xamné ya koy incarner thank you.